Nagyangal Atat, ça c'est de l'histoire. Waye bimu yabale Abou Bakr Sadiq mu dem président ak bi Abou Bakr mo ñëk ak yonent bi xam nga wax nako sama ben xarit Abdou bu len télé wéddi Abdou nak xam nga né yonent bi Abou Bakr moko ñëk ak ah non grand bobu mom c'est fort je t'aime beaucoup mais bobu ko wax dé bu lu taduma ko non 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 du ko mënu ko ñëk ak mané ko dédd Abdou bu yonent da ngay laaj kay da ngay dem laaj borom xam xam waxuma la Abou Bakr sax ndax koku sax dana nek khalifam après enfin tudde nañ ko khalifam ndax du khalifam en réalité waye dama ne Attab ben Yazid mo ñëk ak yonenté yo grand bobu nak mo gëna fort man ko demal laaj waye dal sama mbokk mom bis bu ne mu rom ma ci bureau bi dem rek ah bu maté semaine nak mané ko Abdou Kay amul lo waron lacc ah wey grand wey wey dama ko faté won ma lacc nako imam né na deug la mais kenn diko wax mané ëpp nay wax deug la kenn diko wax mo lu yalla rusul la def yoronti bi rusul ka def ñu ci rusul waxe da nga nan kay xamuñu lu tax mu def nonu mais mu ngi waxe ñun yoronti bi du ak ñaari yoon yonenti bi du ak ñaari yoon lutax li ak di tekki la li téré yonenti bi ak ñaari yoon mo téré baylay julli aljuma mu dox suñu borom dafa boole bi yonenti bi di aj dafa boole aj gi ak aljuma yow mu arafa bis bo at gogu aljuma la won xam naa ni léegi makkalu wax na ko benn waaye nee ma ëpp naa wax makkalu yow noonu noo ko mën a waxee moo ma doon wax sax sànq ci commencement bi wax ji yaay laay fa la ñu gars yi di jaar ma ne fu ñuy jaar maam du julli ajuma waa boobu boo ñu wax ko suñu biir rek ci biti lañ ko jëmee dagu ma la kero sam benn xarit la lomb dama koy wax téléphone ñuy waxtaan ma ne ko xale ko di bàyyi la est ce que mos ngaa gis xale ko Seydina Limane bu julli ajuma dooguma ba léegi loolu moom mosuma ko gis léegi ma ne ko mosuma ko gis dëdë léegi mën ma nag gis nga sa yi ngay wax ni du wax nga ba ñu génne la cambéren nga dëkk Kër Massar beneen yoon kébé maire la la gars yi du yóbbu ginnaaw kébé maire la yóbbu man nga nag mais yoo xamante ne nag mënuñu ko bañ a wax parce que ci luy dëggal Seydina Limane jërëjëf mooy li ma lay wax rek mooy dox ba ko waajay lab rek di ma la wax aljuma wax ma kan la maamu kan la jiite aljuma wax ma lan la xutba woon bàyyi laay su xutba woon aljuma fépp moom la ñuy jàng aljuma su xutba woon aljuma fépp moom la ñuy jàng ci jumaa daa julliwul aljuma bay xutba ma ne xalifaam daa julliwul aljuma bay xutba waaye nag xalifaam moo fi bàyyi xutba loolu kay mooy xam naa ne dañu war a julli aljuma xam naa kon moom Seydina Issa julli fi aljum wax ma kan maamu kan la jiite aljum mooy li ma la wax dafa bari yoo xam ni yéena ko xam yéena ko mën a décortiquer wax ko àdduna àdduna xamuñu lan la aljuma di tekki aljuma mooy yonent bi deena dimanche mooy yonent bi jóg na xaw ma ndax dégg ngeen baale wax jant la bu jógee dimanche mu ngi fi mën ngaa woor altine demagul mu ngi fi mën ngaa woor talaata mu ngi fi demagul mën ngaa woor àllarba mu ngi fi mën ngaa woor alxamis mu ngi fi mën ngaa woor ajjuma yonent bi nee na bu leen woor ajjuma fekk na ndaw suñuy tuddee xuway la mu woor ñu wax ko ko mu ne xuway la da nga woor mu ne waaw mu ne ko da ngaa woor démb mu ne ko déedéet mu ne ko dogal waxuma sax leen daf ko ne dogal sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na ne ñaari fan a ngi nii bu leen leen woor ñoom kese masama nga leen di boole ñoom ñaar li tax mu ne doo ko woor
dafa delu ci alquran yalla mo wax naka lañuy woré ñun yalla néna lek leen ba fajar lek leen ba fajar su jant bi genn wor leen kulu washrabu hatta yatabayyan khaytul aswad من الخيط الابلد من الفجر متكي نك ثم كناو دي نك ген ماتال كور كي با كاج با غودي كي داما واخني دا فا اي خيتو جولي تي سيتلو ونكو با داني واخني جورومي جولي ام تي جوروم نياري جولي ام dafam xéti julli ñu xamul motax luñu gis lele lan lañu wara gis ben julli guddi dañuy yëkëti baat ndax aljuma duñu yëkëti baat xamna nak suma waxon ñu né wa lutax nak samedi duñu yëkëti baat xam nga gaay fokk nga wajal leen samedi kay duñ ci yëkëti baat gaay da nga len di wadjal aljuma julli aljuma julli wu synthèse la c'est une prière de synthèse dañu jël tabaski ndax do degi batu iliman jël korité ndax do degi batu iliman ñaar yoy lañu bolé ay nafila lañu ay nafila lañu nafila yoy ñom ñu teural jantu tisbar bi mal doon wax ak jantu takusan waaw no len teural buñu defat yenen waxtan yenen émission seydou am nga ki le jappal ci gaay rek té nak buma kenn makalu minuit bo lené nañ len dem ñu dem dama wax né julli bu ci nek jant bu ci nek dañ koy teural julli yi ngay julli ci bës bi juroom ñaari jant ñoo fa né ku yëkëti juróom ñaari jant tëral juróom ñaari jant dama ne ku yëkëti juróom ñaari jant di nga tëral juróom ñaari jant juróom ñaari jant yi nekk ci guddi ñu ngi ci julli timis ñu ngi ci julli gée ñett yaa ngi foofu ñent yi leen motté ñu doon juróom ñaar ñaar yaa nga ca tisbar yeneen ñaar yaa nga ca takusaan fu fa jant yi nekk soo demee ci julli guddi yi mu doodee ci timis fu déggul baatu kii julli mbala këkk jiite jant baa nga fa kon ñetteelu rakk bu timis jant baa nga fa té nak lu fa dugg mu lak la lu ko djégé mu lak la motax mom rek fay nek fatiha kessa fay nek so démé ci gé ñaari jant ya nga fa lutax ndax ñaar ñi ñu digoon ci fan isa musula wax muhammad ahmad la wax julli guddi digé la mumadou mi ñu la dig muy ciébo ak maadiw miñ la dig muy waame ñaari jant yaa ngi foofu mooy ñetteelu rakk ak ñenteelu rakk yu gée du ñetti jant a ngi noonu soo ñëwee ci bëccëg bi jant ya ñu la digoon ca tisbar mooy ñenteelu rakk bu tisbar ñetteelu rakk bu tisbar jéggal le na walu fi ni ñenteel bi ndax mamadoy maadiw kenn du leen teexale waxtu boobu mamadoo ko moom waaye maadiw da koy fekk si kiif kiif su takkusaan jotee waxtu maadiyo waaye mamadoy maadiw kon kay su fa maadiw nekki mamadoo ñi fa itam waaye du ñaare ngi fële ci tisbar du ñaare ngi ci takkusaan du ñeent
say juroom ñaari janté ngi nonu yi ngay yëkëti bës bu né mané jant bo yëkëti dang koy teural waye jant bo yëkëti bëcëk wax yalla wax dëgg yalla mën nañ dégg né guddi bo yëkëti guddi mën nañ dégg né guddi nga koy teural kon dañu ñu mëna dégg né jant bo yëkëti bëcëk bëcëk nga koy teural ñetti jant nga yëkëti won ñaari yan nafila nga am yu xawa nuro sax farata bo dindé fajar koku benen la bu ñu amé jot wax ci shafa nga fi am ak witr ndax du ñetti rak ndax dañ la téré yëkëti baat ba nga yëkëté baat nga téreul ñetti jant gudi du ñent lañu waxon ci bëcëk bi demel ci tabaski ñata rak nga def ndax sa baat jogul teureul nga tisbar motax yonent bi fete won demba acc ci taggo ci acc le taggo bu ñu tuddé ko ajuk taggo gi ben acc rek la def demal ko risi ñata rak nga julli ndax yëkëti wulo sa baat teureul nga takku san motax sayyiduna limam taggo ci koor suñ leen waxoon ne ab néew dana jiite ñuy judd taggu na leen ni ñuy waxee fële xajul wida laa wax ne makalu moo ko wax la ñu war a waxee fii sawmul wida kooru tàggatoogu sayyiduna limam waaw mané ki ñu yëkëti guddi kay mën nga ko téeral guddi ñu yëkëti bëccëg mën nga ko téeral bëccëg waaye li uutale bëccëg bi ak guddi gi mooy bëccëg bi fan la ñu réaliser liñ la digoon ca guddi ga kon guddi gi dafay doon lu virtuel ay naafi la mën na kaa téeral bëccëg bi dafay doon lu réel ci waxin naafi la tëralu ko moo tax ñu jël tabaskija ak corrigé nga tënk ko ci benn bés muy ajjuma mu doon réel mu doon farata dootul doon naafi la waaye nag fàttali na ne julli tabaski ak julli corrigé ñoo fi am lu yeneen julli amul ñoo fi am xutba lii moo tax iliman bu ñëwee nuyoo assalaamualeykum ñu ne ko aleykum assalaam bu ñu noddee ba pare te ñaar lañ daan def ci sayidina Ousmane la ñu indi ñett dana am solo ñu xam ne ñaar lañ doon def wooteeg Madiou la ak Mose ak Mamadou Ousmane fi indi ñett danañ ci ñëw dafa am yoo xamante ne soo ko xamee rek noppaliku ci baylaay bu waa ji toogee fële di wax lu ko neex da ngay toog bayal sa atay wut sa ñetti doomu gerte di lekk rek naan daa xamul dafa xamul yàlla làmbatuwul mais nii iliman bu ñëwee ndax du la nuyu ngeen ne waaw mu toog xaar ñu nodd ma ne ñett jamono yonent bi du woon ñett bu ñu noddee ba pare su jógee ndax du xutba doo leen ko gis mu xutba ba mu yàgg mu toog xanaa dafa sonn mu sonne mu bàyyi xale yi ñu xutba waaw d' autant que c' est pas obligatoire imam xutba mën naa bàyyi xale yi ñu xutba waaye moom li mu toog dafa yàggul sax pour noppaliku lu ko tax a toog la lan moo ko toogloo imam suñu leeralu loolu du ñu xam kan mooy bàyyi lay ba mu toogee loolu mooy kañu leen digoon ñëw na lii la fi bàyyi ci boromam la ko jëlee ci boromam la ko jëlee nan lay demee xutba bu nekk mu ngi commencé kañ yàlla doo leen dégg iliman alhamdulilah lu ko neex nag mu teg ci xutba bu nekk su dee iliman jàng na xam na lan mooy xutba dana ci kañ yonent bi man ne yàlla la ñuy kañ ba pare ba pare doog la kañ a woyal ki la yóbbu ci yàlla moomu
fokk mu dindi ci julli ci yonati su paré nak lamu lay wax ci yalla lay joggé mo la ci yalla lay argumenter mo tax mané iman wéré ñu sétine khutba so récité wu la yalla wax ba la yonenta war nga illustrer la ngay wax ci waxu yalla ak yonenta su paré da fay ñaan na ngeen sétlu parti bobu da fay ñaan imam yalla ñu yalla defal li samal ñu ni def nangam ba pari tok xalo moy jeexna bu jogate moy yonent bobu ñewon ba dem demul da tok yonent bobu da delu ci lool lay tekki xada way dama te mala wax lo xamantene buma ko waxe fenen bo moytu ñu ne seyna madi umi dafa ñak teggi ndax xam nga ne wer bobu la soxla mam kumba am seyna li no wagnil mala nga reculer mo gëna wo kan la juddu sala juddu dumay wicce mo nanu delu nañ delu nañ delu ah kon yow yani 1 ba 8 yani 8 le mois la am det waaw yaangi amone fele 12 mois nga eumb 9 mois xana da nga yobali 12e mois wu jambour fele am deet wala fi la nuy wax fukel ba mo xaw la gaay kon kay genn nga 12e mois bi dugg nga ci 11e mois ba sala ndey kuma ci la eumb seyna limam yalla fawul xam na limuy def on dafa jël wer yi shawal dul qada mom lay do wax wer yu aji dal ci la teunk seyna way wer yi du ay wer ay bis la mbala bis yi duñu ay bis ay wer lañu eu sa affaire bu compliqué waaw bo wouté tableau ñu ñëw fi tableau ak nangam défer film amna fi wa kay ni expliquer ko clairement dama la wax né dafa am nu muy démé affaire yi 10 la am am nu muy démé nga gën ko réduire waye lolu xaju fi imam lolu lay wax né la ke fi ñëwon dem délu ci na jogat wa yow bi nga commencé yaangi don kagn yalla mu kagnat yalla deug lu len na ngeen def attention bu baax bo len delo day kagnat yalla day tagam nga ko sank da koy kagnat ci digeenté bi sey nay sa jangalo la al hakum lolou mom benen affaire ko mo xaliss bu bari ngeen may jox ma man ci yow parce que koku mom way du al hakum rek amna benen bu mu ci dugal mais bobu ki koku mom fokk seigne ablaye don na wone Seigne Ablaye la deg mu nan seub ma ke marché ma lepp ko fa bay moy sama serigne ne ko ne ci wala sina gi nga kero bi ma joxe khutba bi sina isa joxe kero la wu sina isa la ñe nak gi nga mu ñemal akhira mam bay lay xamna ne yalla amna lu mu ko may bu négocier ba ñun ñep ñu len acca dem len bala ñuy dugg aljana mam seydi dina la ko ne papa may may ñi rek touti ma lapp leen touti bala ñuy dugg parce que dañuy fot li nga fa def li nga fa wax ak li ba leen fa bay lu bay leen khutba wax leen lay kan xoluñ sax khutba bi pour xam la khutba bi boy sa dañ koy keur war ngeen reci bi wa mais lan mo nek ci bir lan mo nek ci bir te hawno structure am utena yeneen khutba yi de nim ko structurer waye lolou day yax waxtan fi dan ci waxtanat mo wax ne mu pare sabbalat yonent bi du sabbalon nako fele lolou moy bi bokul ak bi bi c'est complet ak tout bi tam il faut mu complet ak leppam su pare waxat la mën na won bolé wax yépp fele waxat la fi su pare ñaanati xana ñaanu won sank bala muy boyu te fele ñaanati lolou moy ki c'est autonome ki tam c'est autonome ki waxtu mumudu ba mu ñëwé li la fi bayil li moy sa ndono ci momodo bi madiou ñewé li la fi bayyi li moy sa ndono ci madiou
mumudu ñewna maaji wu ñewna ciebu mi ñewna waami mi ñewna nawet bi jeexna xam nga lu fi def tagge mu ne kañ ko tagge dunee na ngi ne bëcce ngeen nekk déedéet jantu diine bi tëdd na guddi la kon yëkkati leen baat yi li ma daan yëkkati baat yi ci àjjuma xaw ma sama xaw ma ndax dégg nga li may am bële déet non ma ca cat la mais am na benn instant moom waaw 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 parce que moom ñaari taxawaay moom leer na ci xudu bi kañ suñu borom xudba ñaan moom toog moom leer na conclusion salaamu alaykum gaay ni ngeen def yonent bi ñu leen digoon ñoo na ko ma doon mamadou fële ci naar yi ci yàlla la jege lii la fi bàyyi def leen lu baax bàyyi leen lu bon ragal leen seen borom nangam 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 kon nag bàyyi na fi ñaan itam yàlla nañu yàlla defal lii yàlla nañu yàlla jubal nangam nangam kon li leen mamadou indi loon mu ngi noonu seen donongo yéen jullit yi jërëjëf mamadou nag daa dellu si doon maadi wu te xamewuñ ko kon ma sàbbaal borom bi ba pare julli ci moom comme na may ko defoon nële ndax lële wëy na ba pare ba mu dellu see nag lii la fi def la mu waxoon daal ca la dellu siwaat def leen lii def leen nële bàyyi leen nangam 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 bàyyi waat na fi ñaan itam kon ñu ñaan nangam nangam kon jox naa leen données yi mamadou jox naa leen données yi maadi wu mamadou ñëw na ba dem maadi wu ñëw na ba dem kon ahmed mi ngeen digoon dem na xam nga lu fi des ci wax la woon nii nañ leen ko firndeel ci julli du julli bu jant bi nekkul dañuy dégg baat nañ leen julli rakk bu njëkk bi mamadoo ko moom moo doon tabaski ñaareelu rakk bi maadiyoo ko moom moo doon korite waaye nag da ngeen yaakaar ne ci bëccëg ngeen nekk waa ci bëccëg la boo xoolee bëccëg bi nii waaye boo duggee ci ayubés bi boo duggee dans la semaine àjjuma du bëccëg timis la jant bi new fi kon yëkkati leen baat yi lii mooy àjjuma li mooy àjjuma de moo tax ma ne la julli yi du juróom juróom ñaar la ndax boobu julli à part la bu bokkul ak julli tisbaar julli tisbaar mooy ahmed mañ leen waxoon ñëw na mu ngi fi julli tàkkusaan mooy ahmed mi jógewu fi de ni ñuy jàppee jant bi mu def éclipse solaire noonu la amoon éclipse waaye jógewu fi ci benn bés bi lañu rek xaw ma ndax yaa ngi dégg ba jógewu fi de dafa éclipse wu rek waaye ba mu génne ci éclipse bi beneen tur la ñu indil maadiyu kon nag seetlu ngeen ne bu ñu jàppee jant bi dañuy julli bu ñuy julli julli jàpp jant bi yonent bi ba mu ko doon def dafa yëkkati baat dafa yëkkati baat pour won leen ne jant bi bu fi jógee ngeen yëkkati baat waaw man mii jantu jant yi su ma fi jógee noonu leen di def kooku tàgge yonent bi la àjjuma la fi jógee yonent bi mënu fi jógee altine mënul nekk ci ayubés bi àjjuma la fi jóge àjjuma tàgge la waaw bàyyilaay bu tàggee boppam te mu ne su àdduna yëpp waxoon dëgg ma borom nattoo ma safaan bi sama borom dina wëlbati sama safaan def ko dëgg waaw bàyyilaay julli àjjuma mooy yonent bi jóge na fi bàyyilaay di julli ne yonent bi jóge na fi moom muy yonent bi dama wax ne dina taxaw dina rukkoo dina siggi bu sujjootee du jóg lu tax seydi fas judd waqtarib buy sujjoot bàyyilaay bu julli woon àjjuma su sujjootee du sikki sayduna isa
khalifam la koy don nak yeen jang yeen ko da ngay don le passif et électif monone li lay jël dugal la le del lolay natom motax xawma kan mais ñom ñaar mënuñu ko ku xam lan moy aljuma xam nga ni mënu ko julli yalla dimbali ñu nak parce que waxon na xalé yi suñu len lajé lutax bayré di julli aljuma té amagu len tontu bi laj len lutax mumudu yonent bi julli wul aljuma ci arafat julli wul aljuma julli wuko comme na gaay fu ne dañu jëm collé ñala wa pourquoi mu daan julli aljuma fele fele c'était l'annonce pour préparer le retour ngir man suma gisé kudul julli aljuma té moy yonent bi mané xaar ma def attention ci ki lato epp nay neub